asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp di leen ziyaara di leen baal àq te di leen ko baal di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal di ñaan weeru koor wi ñu nekk lépp luñ si jaamu rek yàlla nañu ko yàlla nangul te jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc di ñaan yàlla lépp loo xam ne taataan nañ ko ci bis bii rek yàlla nañ ko muurloo di nuyu Oustaz Khalifa mi nga xam ne mooy borom daara ji ak ñi nga xam ne si ne ñoo nekk ci internat bi ñëpp nag bàyyiwuñ kenn muy jàngalekat yi muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji ak ñi nga xam ne ñoo encadré daara ji yëpp kenn ku nekk ñu ngi lay jox suñ nuyoo di la sant di la gërëm di ñaan yàlla lépp loo xam ne mébét nañ ko ci xale yi rek yal na leen ko yàlla defal ba defal leen sax lu ëpp seen njort xam naa ni nga xam ne si ne moo ñu indi tey fii muy bisu alxuraan di bis boo xam ne bis bu màgg la ndax alxuraan yaakaar naa amul lenn loo xam ne moo ko féete kaw mu nekk loo xam ne si ne képp koo xam ne si ne yàlla def na nga wattu ko ci sa dënn rek xëy na dañ naan danga ram say waajur moo xam bu góor bala moo xam bu jigéen bala ak say mbokk yépp nag kon nag suñu kaang yi nga xam ne ñoom lañ doon sargal fii yal na yàlla def seen alxuraan bi des ci seen dënn ba ilal abad di ñaanal tamit ñi nga xam ne ñoo ko ci def ndax xëy na kenn mënul dara ndax bu ñu leen bàyyi woon ca suñ kër ya tamit mën naa am lii lépp du am kon ñu ñaanal tamit ñi nga xam ne ñooy waajur yi jël seeni xale yóbbu leen ca internat ba ñu jàng alxuraan ñooñ tamit dañ leen di sant di leen gërëm muy yaay yi muy papa yi ndax ñëpp a ci taxaw ndax bu yaay taxawoon ne doom ji du dem ku ne xam ne ne jigéen dafa bari ay pexe mën naa am papa ji xelam yàqu wala papa ji ne woon sama doom du dem tamit mën naa am bu ca yaay ja sonnul doom ja du dem fenn kon dañuy sant parents yi muy góor muy jigéen di sant ñi nga xam ne si ne ñooy ustaas yi li nga xam ne si ne def nañ ko ci xale yal na yàlla fay leen seen yiw ndax internat bi ku ne xam na ne bi mu ubbeeg léegi yàggul ndax juróomi at kese la te li fi mokkal ci ay kaang mat na 21 kon ku ne xam na ne loolu jàng rek moo ko war ak jàngale kon kenn ku ne xam na ne daara Oustaz Khalifa ji jàng rek la ñuy def kon képp koo xam ne si ne jàng moo la yitteel ak bëgg sa doom mokkal alxuraan yaakaar naa boo ko fi indee doo ko réccu ñun ñi nga xam ne ñoo fi indi suñuy doom de réccu wuñ ko kon nag képp koo xam ne bëgg nga sa doom jàng wala mu mokkal alxuraan doontalee mokkal sax jagle la wante nag jéem rek ak sabablu képp ku ko sabablu yal na la ko yàlla defal xam naa bis bi rafet na taaru na wax dëgg yàlla kontaan nañ ci bu baax a baax sargal sunu kaang yi bu baax a baax képp koo xam ne si ne amoon nga ci rek ñu ngi la ciy ndokkeel di la ci sargal suñu bopp nag ñun waa Ndaam Kër Giri ndax yëg nañ ne 20 kaang yi ak yi taxawal fii kenn ëppale wuñu ci kon nag nañ tàcc suñu bopp te dañuy ñaan nag di ci gën a avancé rek ñaanu yàlla kenn raw ñu fii ñu ngi ciy sargal suñu bopp ndax ñun yëg nañ ne bis bi ñun ñoo ko moomal suñu bopp kon nag ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp di sant ñi nga xam ne tamit ñoo jóg ànd ak ñun ndax dañ leen a yëgal rek ñoom ñëpp ñu bàyyi seen yitte jig ànd ak ñun kon nag ñoom tam dañ leen ci sant di leen ci gërëm di ñaanal Oustaz Khalifa yal na ko yàlla jàppale yal na ko yàlla aar yal na ko yàlla sagal di encouragé nit ñi tamit ci ndimbal ndax ku ne xam ne ne daara ndimbal la yeyoo te Oustaz Khalifa moom da koy wax nee na man du ma maçon du ma baykat du ma menuisier man jàngale rek laa xam moom laa bëgg te mooy jàngale alxuraan kon jàngale alxuraanam boobu nañ ko ci jàppale lépp lu waay ma ne nag ci côté bu ne nag nga jàpp ko ci lépp loo xam ne boo ko defee daara ji jëm kanam nga def ko ndax moom jàngale alxuraan rek la bëgg te moom lay def ba ilal abat kon nag yal na ko ci yàlla jàppale yal na ko ci yàlla sargal lépp lu mu yéene ci donga yi ci biir yal na yàlla defal ko ci lu ëpp njortam kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xëy na kàddu gi sax dañoo xaw a bett moo tax dañ koy gàttal foofu di kontaan ci ndey daara yi ñëpp nag ni ngeen ñëwee ci bis bi taaru na macha allah yal na yàlla fay leen te ngeen gën a encouragé seeni doom képp ku bàyyi doom ca kër ga sax bu demagul daara nga jéem koo yóbbu daara mu jàng li nga xam ne mooy alxuraan ndax alxuraan kat mooy njëkk te mooy mujj kon ñi ngi jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi xëy na lu ci dëng rek dañoo xaw a bett moo tax wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf soxna Ndeye Lo léegi doléance bi yaa koy wax wala maa koy wax waaye nga ma ko Oustaz doléance bi ñëwaat na de daaree jigéen ñi Oustaz nee na kon na ci ñëpp jàpp kon daal daara Oustaz nee na kon nag na ci ñëpp jàpp ndax jooju mën a dégg ngeen daara ji di xam-xam ak jikko ku nu ko téyel yàlla na la yàlla téyel say mbir dégg ngeen loolu daal laa ci wax ku nu ko téyel yàlla na la yàlla téyel say mbir incha allah donc loolu la kon daaree jigéen ñi Oustaz
moo tax dafa am partie boo xam dama ko bàyyee bëgg a bàyyi waxtaankat bi moom dana ci ñëw incha allah parce que ku ne xam na ni daara ju mel ni mënoo koo taxawal ba mu agsi ba fi te amu ay projet yu ñu jëm loolu xëy na incha allah waxtaankat bi bu ñëwee te moom mi ngi war a waxtaan ci daara ak njariñu daara ak xam-xam ak alquran ak njariñu xam-xam ci la war a waxtaanee naal li ñu sos naal yi ñu naal incha allah moom dana ci ñëw dafa mel ni moo ngi noonu di agsi sax incha allah moom dana ñëw ci yooyu moom laa koy bàyyee donc kon damay jox alxaaji Mbaarik Mbub bu sanc kër Modou Xarim Mbub ana mu ñëw fii joxe kàddu Baye Daara. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki tarbi yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare ki leen di nuyu nag mooy jëmm ji taxaw te xeebu lool parce que jox nañ ko cër boo xamante ne wayef na ci lool ci jëf ji nag buñ ko waxee mu jub nañ ko sant yàlla bu dëngee na ngeen xam ne moom ngóor si dafa xeebu lool parce que donga la boo xamante ne dafa tardé ndaxte donga bu manqué alquran tardé na te xale yii ma gis alhamdulillah macha allah lañ leen war a waxal ndaxte alquran moo jëkk te mooy mujj kon alquran lépp moom la yiñ fiy wax yépp moom la li tax nag ñu tardeel alquran fii ci Sénégal dañ ko tardeel torop bu ñu waxee ñu ne daara yi ñoo nekk ci mbedd yi ñoo nekk ci kii te daara léppam moom la lépp lu xew rek daara la su fekkee ne jub na daara su dëngee leneen la lu dul daara waaye képp ci daara nga jóge te dund la ca daara ja mu la ngay def mu jub. maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. waaw maa ngi jël sama kàddu ci baayu daara yi di leen nuyu di jiital ci nuyoo bi sunu sang Seydi wa Mawlaaye Seydi Abou Bakar Sy Mbub moom mi nga xamante ne mooy jiite daara yi du ma ne moom moo yor daara yi moo jiite daara yi parce que daara yi ba ka ko jiite ma nga ca fa mu ne kon li mu wax loolu rek la ñuy àggale mooy soxna si limbaxa mu ne xaw ma maso xaw ma njaay xaw ma ki daara laa xam kon yal na la si yàlla defal barke te yokk la ci ba yokk ci ñi nga am parce que ñi nga am mooy ñii dem ba nga xamante ne xel ne ku wax dañ naan sama daara ma nga jóge wa ca maanaam jukko ak xam-xam muy Xalifa Mbub moo fa laa jóge ñu ne ko tubaarkàlla fa nga jóge foofa la kon yan na yàlla mottali ñu leen nuyu si turu maanaam bàyyi daara yi di ci jiital nag ñi nga xam ne ñooy kirij muy jigéen ñi ñoo jëkk te góor ñi dañuy topp seen ginnaaw parce que ba ñu laajee doom ja dañ ne ko baay ak nday dafa ne yaay doog ne baay kon yaay mooy lépp te itam yàlla leen tànn de parce que dafa leen a tànn ba cëral leen lépp lu baax rek mu cëral leen ko la góor ga waxoon nag ne maanaam bu ñu demee ba ne parité kon jigéen a ñàkk fayda parce que jigéen dafa ëpp doole dafa ëpp ji góor lépp kon bu ñu nekk parité mu ngay nangu du ko nangu danaan ko man maa ko pule kon yéen a lépp di ci teg nag sunu maanaam ustaas yi nga xamante ne ñooy ñaq bëccëg guddi ngoon amul feet amul lépp ñanga sa tàngoor wale su ma leen fekkee si tàngoor yi dama yërëm koo ci gis rek di nga ko ma nga jeex tàkk lu ko waral concentration boo xamante ne dafa bëgg li muy dugal ci xale bi dugg ci moom bu ko weddi laajal yaay ma nga xamante ne xel ne moo yor doom mu judd muy xale bu ndaw mu koy jam mu koy nàmpal bu ne nii mu fenati ween wi mu koy nax-naxal ba mu mën xam weer wi mooy fan kon
ku joxe sa doom daara ci jigéen war ngaa xam ne ka yor waxuma la maanaam deena kon na jigéen ñi jël seen takk seen sér sol seen tuboy parce que ñaar yépp lañ da ngaa yor sér sol tuboy kon góorgóorlu leen te itam may digal bàyyi xale yi comme la nga xamante ne xel ñun nañu ñu dabaatal ko ci xale yi parce que li ñu rëccoon mooy man-man bi ak tal gi parce que dafa naa bàyyi bu fi nekk rek sa doom war ngaa mën ngaa joxe ay doom ci daara bu jëkk dañ daan joxe ci daara doo fay booba mënuñu ko te teewul booba xam-xam yaa ngi ñëw de kon nag buñ demee ba nga xamante ne man ngaa fay war ngaa te munoo fay sax parce que daara alquran kenn mun ko fay da nga naan da ngay tarbiyu loo xamante ne xel na dana jëmmal daara ji waaw jëmmal daara ji mooy loolu kon loolu mooy li nga xamante ne xel na mooy ci wàllu daara cant gi nag ma koy booleeg ñi nga xamante ne xel na sympathisants yi ñi nga xamante ne ñu ngi ñëw ci ngir jëmmal piis bi ñoo ngi leen cant ci cant goo xam ne am na commencement waaye amul fu mu yem amul fu mu yem kon jazaakallaahu xayran yal na leen yàlla defal yiw yal na leen yàlla fay di ndokkeel nag sunu ustaas yi nga xamante ne ñooy comme ni ko sëñ bi waxee moom a jàngal kee ko jàngal kooka ñooña dañ leen war a salgal parce que ñooña buñ fi nekkul lii du fi génn te ñooña ba ñuy jàngale moo gën a jafe jàngale bi léegi parce que dañ daan jàngale boole kaak seen coona di dex dëkk ak kub dëkk ba pare dum fay ga du demee noonu waaw fay ga du demee noonu parce que fay ga dana rànq bu ne nii danañ fay ku dem koo xam ne dana dem ba 20 jours du fay sax te ma ngay débrouiller di jàngal te ñami jàngal ma ngi la mu leen jàngal ñoo ngi dugg seen bopp kon loolu rek moo am solo la ma leen waxoon nag sa première moom laay daaneele rek jox ngeen ku xeebadi koo xamante ne xel ne woyof na lool ci liñ koy sant ngeen baal ma àq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa macha allah tabarakallah kàddu yu rafet na lool na ko kàddu yu rafet na lool waaw surtout li mujjee wax noonu ne buñ ci tolloo rek ñuy fexe li nga xam ne mooy yéwénal daara ji muy bañ di tardé muy teel di ñëw soññ googu moom am na ci solo lool waaw li yéwénal daara ji muy teel di ñëw soññ gu am solo la waaw li mu wax moom lépp am solo waaye boo bokk ci gën a am solo benn kàddu moo ma dese avant may jox oustaz Aline Ngom di borom xam-xam bu mag yéen ñëpp ngeen xam ko mu ànd ak délégation bu am solo boo xam ne moom dana ñëw ci biir délégation bi ñan la incha allah bu soobee yàlla xam naa doy na sax moom di ko présenté wax ne goro ci Ahmad Tidiane Gaye la mi ngeen miin mi ngeen xam muy borom xam-xam doy na rek ñu présenté ko ñu wax loolu rek ci moom li des nag ci moom man du ma leen ko wax yéen a koy découvrir ndoo ak man incha allah ci biir waxtaan wi mais oustaz Aline bala maa ñëw ci yore nga may ma jox ki nga xam mooy oustaz Mayacine Sow borom délégation bu riche bi fi nekk waaw moom mu teewal mu représenté képp koo xam ne jàngalekat ga te nekk fii ci daara ji ah jàngalekat yi nekk ci biir daara ji toggukat yi nekk ci biir daara ji yaayu daara yi nekk ci biir daara ji encadré yi nekk ci biir daara ji ñi nga xam ne dañoo nekk fu soree te seen loxo yi chaque jour mi ngi ci biir daara ji mooy ñoom waaw voilà ñoom xam nga li may bëgg a wax ñooñ ñëpp mu jël kàddu ci seen tur incha allah moom oustaz Mayacine kon oustaz Mayacine bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq di leen baal di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal kenn ku nekk tànk ya nga yëkkati ba ñëw ci bërëb bi yàlla na ko yàlla def muy farug bàkkaar képp ku fi indi feebar yàlla saafara ko képp ku fi indi njàqare yàlla teggi ko xam naa kàddu yi day ay kàddu yu mënul ñàkk muy ay kàddu sant loolu rek moo tax ñu di ko yëkkati di sant mbokk yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi commencé ko ci oustaz Khalifa ba ci oustaz Alhaaji Yadd monsieur Baragay Jong Ibrahim ak Alioune Mbuub yëpp ñu ngi leen di sant cant gu amul àpp
di sant itam yaayu daara yi yëpp. yaayu daara yi nag dañ ciy jiital sunu yaay soxna Nogoy Seck ndax mooy yaayu daara bu mag bi ndax lii toog fii ci seen ginnaaw di ay xale yu mokkal alxuraan lenn lu ci nekk yàlla dina ko ci fay yiw ndax bu ma bàyyi woon ci sama cooba rek sama bëgg-bëgg yaakaar naa kenn rek du mokkal fii waxuma la ak ñeneen wala boog ci turu keneen lañ koy mokkale ci pour ñu comprendre li ma bëgg a wax. bu ko defee ñu sant mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp bàyyiwuñ kenn xam naa li am solo oustaz Alioune Ngom moom moo koy wax kàddu yi dafa nekk kàddu cant rek mënuñu ko bañ a wax moo tax ñu ne nañ ko yëkkati waaye di sant waa waañ wi itam aussi ñoom it ñi ngi jàpp ci liggéey bi jàpp bu am solo waaye di sant ba tey sunu mbokk Baye Bàcci Sow moom it mu jógee paxa ñëw ci jotaay bi teewaayam rëy na lool rafet na lool ndax bu ko defee teewal na ko defal na ko waa famille bi yëpp ñuy sant ba tey suñu mbokk oustaz Abdou Aziz Dieng moom it bàyyi na ay yitteem yëpp ñëw bokk ak ñun jotaay bi moom it ku miin daara ji rek miin nga ko waaw kon xëy na kàddu yi dañ koy yemale foofu rek ndaxte waxtu wi jot na oustaz léegi julli jot kon ñu ñaanal ñëpp yàlla na leen yàlla defal tawfeex wasalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam barakallah wax na ko nee na waxtu wi jub si na mais oustaz moom la ma doon doy léegi oustaz Alioune mu nee na ma waxtaan wi du jël yenn temps bi waxtu wi mi ngi jub si mais moxtaar wi incha allah balaa jeex dana fekk waxtaan wi jeex ba jotaay bi ñu mën ko yëkkati incha allah bu soobee yàlla waaw ana Yaay Dieng kii mooy Yaay Dieng waaw bu la neex sa mën ngaa bañ a agsi nga taxaw waa ñëwal ma wax li may bëgg a wax ci yow sa doom ji nu mu tudd kan la ci Mohamed Mboup Mohamed ana nga ñëwal waaw ñëwal ñoom dañ ma ko soufflé léegi wax ne moom xaafisa la maanaam moom daa mokkal alquranul karim waaye bi mokkalee ba pare yemu ci waaye dafa fexe ba doomam mokkal alquranul karim loolu tax ma ne loolu moom rëy na rëy goo xam ne maanaam kenn du ko xam ne nguru daal ne rafet na rek mais da nga koy génnee taxawal ko nit ñi ñëpp gis ko xam ne loolu lu am solo la kon Yaay Dieng ñi leen daa jëfal bu baax a baax di rafetlu li nga def bu baax a baax ma jox la nga wax ñaari kàddu rek waaw bu la neexee mën naa la may nga mooy ma tuuti alquran bismillah ma wax alquran wala ma defal ma alquran moo ma gënal defal ma du alquran moo ñu gënal kon defal ñu alquranul karim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم بارك الله xoolal maanaam tawa du ma ci teg baat Seyda shukran jazajëf du ma ci teg baat damay jox directement Oustaz Alioune mu commentaire ko duggal ci biir waxtaanam comme daara ngay wax ak njëriñu daara Oustaz maa la ubbilee lii sa waxtaan incha allah jërëjëf Yaay Dieng ñu may ko loxo baax mu dem toog Mouhamed yow kaay toogaal Oustaz